defee dee da ne ko waaw xamoo ma woon man maay ki nga xam ne maa faboon say doom yi faatu maa leen jëloon sa waajur te maa ko fi jële woon te boobu yaa ngi xool te mënoo ci dara ndax xamoo ma su ma dee jël sa roog itam say mbokk yi fi teew ak say jegeñaal duñ ci mën dara mooy min aqaaribika wa ixwaanika wa awlaadika ak say doom ana man almawtu maay dee allasi dee mi nga xam ne man dee mi nga xam ne afnaytu jeexal naa alqurona maas ya almaadiyata yi aji wéy xarnan ak maas bax da xarni ci gannaaw ak maas ak sara ñu gën a bari min ko ci yow maalan ci alal wa awlaadan ak ci ay doom wa quwwatan ak kàttan man de maa fi jële woon maas yi la jiitu xeet yi la jiitu woon xeet ci gannaaw xeet te ñooñu ñoo la ëppoon alal ak i doom ak kàttan su ma yàqul topp dana wax la foo ñeel ko malakul mawti malaakam de ne ko kay faraaytu naka nga gise adduna adduna te yàqul dana wax la foo ñeel ko ne ko raaytuha gis naa ko makkaaratan muy ab fexekat muy ab fexewaa kon wa gaddaaratan te di ab warkat maanaam bu malaakam deemi laajee waa ji nga xam ne moom lañ jël si ak ruuxam ne ko waaw yow de yaa ngi bëgg génn àdduna noo gisee àdduna nag ne àdduna day kër gu bon a bon la ab warkat la ab ku bari pexe la koo xam ne ku day waar la su ma yàqoo topp dana wax allahu yàlla li dunya ñeel àdduna ne ko kallimihi waxanteel ak moom su ko defee suñu borom itam ni àdduna yow kat waaye ji mi ngi lay tooñ tontu ko fa taqul dana wax adduna àdduna ni ko yaa xaasi yow aji moy ci ama tastaxi ndax doo rus anta yow xii na àdduna te ci waxtu nga bàkkaaroo walam tamtani te feg woo woon maanaam bàyyi woo woon nel maxaas yi ci moy yi innaka naka yow talabtan yi sàkku nga ma walam tufarriq te doo woon teqale xalaalan aji lew min xaraamin ci aji araam in kunta ndem nekkoon nga tazunnu di jort ne annaka naka yow laa taxruju doo génn ne dunya ci àdduna ay xaata soreena muy loolu jomb na fa ana man bariwul aji set laa waaye nag ndegam fa ana man ci àdduna lay dellu kon bari atun muy gën a yelloog moom min ka ci yow wa min xamalika ak ci sa jëf wa taraata da nga gis maalaka sa alal at waqaxa muy tàbbi fi yadi xayrika ci loxo yi kurli yow su ko defee bu suñu borom ne àdduna tontu lu waay ci waay àdduna ne ko yow mooykat bi nga xam ne dangaa nekk ci sama kaw rek di fo di dajale alal noo amee rek baax seetoo ci lu leew ak lu araam loolu la neex def xeeti mooy doo ci moytu genn tey na nga bëgg maa wax dara xanaa dangaa defe woon ne doo faatu doo génn mukk ci àdduna muy man àdduna dangaa defoon doo génn ci man xam nga ne war ngaa yeewu te xam ne loolu jomb na nga génn ci man de mooy da nga faatu de man dañ naa ci yow ba set wecc ak sa jëf jotuma yow dara de dangaa nekkoon ci man di fo rek ak def la neex alal ji nga doon dajale nag nam la neexee rek seetoo ci lu lew ak lu aay tey ji da nga gis sa alal ji mu dem ci loxoy keneen te loo ca mën dara ba yaqul tey wax almaalu alal ja ne yaa xaasi yow aji mooy ji kasabta ni fàggoon nga ma bi xëyri xàqin ci lu dul dëgg walam tatasaddaq te saraxe woo woon bee ci man xalal fuqaraay ci way ñàkk ñi wal masaakin ak miskin yi al yow ma tey ji nag xad waqaatu tabina anaaman fi yadi xayrika ci loxoy keneen ku dul yow bu ko defee alal ji ci boppam day waxanteeg waaye ji bëgg yéen àdduna ne ko yow de ba nga may fàggu seetoo ci woon lu lew ak lu lewut da nga doon def rek noo amee baax na bi ma amee ba noppi itam saraxe woo ma ci way fuqat ci way ñàkk ñeeg miskin yi waaye tey jii maa ngi dem ci loxoy keneen loo ci man dara fa dalika loolee nag xawluhu taala mooy waxi borom bi mu ne woon yow ma laa yanfaxu bis ba nga xam du jëriñ maalul alal wala banoona du caageelu ay doom illaa man dare koo xam ne ataa dikkal na allah yàlla bi qalbin ci ab xol salimin bi aji mucc mu ne loolu de dana dugg ci te suñu borom ne woon bis boobee alal ak i doom du fa jëriñ kenn xol bu sell rek moo fay jëriñ kon nag waxtu faat woowule ak waxtu bis penc muy waxtu fay jëf yépp ñoo ci yemoo
xol bu sell ak jëf ju sell rek moo fay jëriñ waaye alal ak doom du am njëriñ fa yaqul tey wax almaytu néew ba maanaam kii waaj a faatu ne rabbi yow sama boroom irji'uuni ay waay delloo leen ma laxal lii ndax lee man amal danaa jëf saalihan jëf ju baax fii maa ci li nga xam ne taraktu bàyyi naa ko su ko defee moom moomu di bëgg a faatu day wax ne ay waay yàlla teñ maa may ba dundaat lum néew néew te ànd ak man ndax ma def lu baax ci sama alal ji fa yaqul tey wax allahu yàlla taxala kawe na suñu boroom ñëw tontu ci alquran ne kallaa déedéet wala kallaa uy innaha naka loolu kalimatun ab baat la huwa bopp moom qaa'iluha aji wax rek la ko waaye du ko amal njëriñ tontu la mooy dañ koy wax ne ko déedéet toolu kay jeex na loo ci def toon ci sa alal ji jeex na baat boobu nga wax nag ne aka neexoon ñu delloo ma wiraat ndax def lu baax ci sama alal ji ab baat rek booy wax noonu waaye wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yub'athuun ab baat rek la booy wax waaye loolu lépp jeex na tëdd rek bar sax ba bis penc ñu dekkal la fay la sa jëf rek moo des kallaa uy wala kallaa déet idaa jaa ndéem dikk na ajaluhum seen app laa yastaaxiroona duñu yeex saaxatan wenn waxtu wala yastaqdimoona te duñu jiitu itam wenn waxtu suñu borom ne muy kenn yi muy mbooloo yi ak xeet yee ci yemoo mais lu mu ci mën doon rek yàlla sàkkal na leen app boo xam ne duñ ko jiitu lum néew duñ ko yeexe mooy duñ ko mujj lum néew buñ ci àggee rek mbir ma agsi fa may axus topp dana jël ruuxam nga fa in kaana ndem nekkoon na mu'minan di aji gëm fa xala saxaadati kon nekk na ci taxe wa in kaana ndem nekkoon na munaafiqan di aji naafiq fa xala shaqaawati kon nekk na ci taxee di qaala allahu taala kalla uyu inna kitaabal abraari naka téereb gaa yu baax ya la fi xilliyiina nekk na ci xilliyiina wa fil ayat nekk na ci laaya ba ca def mu ne kalla uyu inna kitaabal fujjaari naka téereb saay-saay sa la fi sijjiin nekk na ci sijjiin intaha loolu mat na min shajaratul yaqini bàyyi ko ci téere bi ñu wax shajaratul yaqin lil ashari yi ñeel al imaam al ashari radiyallahu anhu ko defee nag nee na malaaka ma daal jël rooga bu dee ku mel nii ki misaal léegi nga xam ne ab moykat la woon lu ko neex rek def kon ñu daal yóbbu téereeb jëfam yóbbu ko fa ñu yóbbu téereeb jëfi ñu bon ñi foofu la ñu tudde sijjiin mooy dañuy boole téere jëf yi mboolem jëfkat yu bon yi su ko defee bu doonoon keneen nag ku baax nag ku mel ni moom mii nag di aji gëm war a taxe nag ñu daal yóbbu téere jëfam fa ñuy boole téere jëf yi mooy taxee te nga tudde xilliyiin dañuy wax ne xilliyiin fa la ñuy boole téere jëf yi gaa yu baax ya sijjiin fa la ñuy boole téere jëf yi saay yéefar ya ak ñu bon ña wa fii nekk na ci aydan ba tey fi zikri malakil mawti ci tudd malaakam dee alayhi salaam wa kayfa yaxusu ak naka lay jàppe al arwaax ruuya mu daal di ne wa zukkira tuddeef na fi kitaabil muluki an muqaatil ibni Suleymaan rahimahullahu taala ne anna malakal mawti naka malaakam dee kaana nekk na lëxoo di ko ñeel sarirun ab lal fi samaa yi ci asamaan sa as-saabixat say ab juróom-ñaareel wa yuqaal def na wax fi samaa yi ci asamaan sa ar-raabixat sa di ab ñeenteel xalaqahoo sàkk na ko allahu yàlla taxalaa kawe na min nuurin ci ak leer wala hoo te ñeel na ko sabaxoona juróom-ñaar fukk alfa qaa'imatin ci junni tànk wala hoo te ñeel na ko arbaxatu alaafi janaahin ñeenti junni laaf moom loo an mbir mi lu ñu feesal jamihu jasadihi mboolem yaramam wa bil xuyooni ci ay bët wal alsinati ak làmmiñ walay sa ahadun déet kenn min xalqillaahi ci mbindaafoon yàlla yi taxalaa kawe na minal aadami yi na ci doomi aadama yi wa tuyóori ak njanaaw yi wa kulli di ruuxin ak lépp li boroomuk roo illaa wala xoon dara nga xam ne ñeel na ko fi jasadihi ci yaramu malakul mawti wajhun kanam wa xaynun ak bët wa yedun ak loxo bi xadadihim ci kenn seenub lim mu ne wax nañ ci kitaabul muluk jëlee ca muqaatil ibni Suleymaan mu ne malaakam dee bi suñu borom da koo defal ab lal ci asamaan juróom-ñaareel sax am nañu wax ne ca asamaani ñeenteel ba lal boobu yàlla nga ko sàkki ci leer su ko defee nag
dafa mel ni lal bi ci boppam moo amee juróom-ñaar fukki junni tànk lal bi ci boppam moo amee ñeenti junni laaf maanaam itam mu dellu ci malaaka bi nag waaye dafa mel ne sabaxoona alfa qaa'imatin ji moom ci lal bañ ko sàkkal moom malaaka mi moo amee tànk yooyu ñeenti junni laaf yi nag xëy na moom malakul mawti ci boppam amee ko su ko defee nag ñu ne mboolem yaramu malaakam deemi dafa fees dell ak ay bët ak ay làmmiñ te li ko waral mooy mboolem lu yàlla sàkk tem amug ruu rek lépp lu yàlla sàkk tem amug ruu rek da nga am ca yaramu malaakam dee moomu da nga ca am kanam ak bët ak loxo loolu kon xam nga faaw mu bari ndax li yàlla sàkk te amug ruu ne kenn ku ne am nga ca yaramu malakul mawti sa kanam ak bopp sa bëtu bopp sa loxol bopp loolu la fa nekkal loolu kon day bari fa yaxusu dina jàpp bi tilkal ay di ci yoo yëlee loxo fa yaxus dana jàpp bi tilkal ay di ci yoo yëlee loxo al arwaax ruya wa yanzuru te muy xoole bil wacc ca kanam nga allësi ka nga xam ne yuhaasi dana tolloog moom gannaaw nee nañu kenn ku nekk rek am nga ca yaramu malakul mawti ak kanam ak bët ak loxo kon nag boroomu ruu gu ne su malakul mawti dee jël ak ruuxam da koy xoole moom ci kanam ak bëtu boppam yootoo ko itam ci loxoom bi nga xam ne moo nekk ci aw yaramam moom malakul mawti defe naa waxin woowu daal manees na koy jàpp bu baax dagam kenn ku ne am nga ci malakul mawti kanam ak bët ak loxo mu nekkoon nag kenn ku ne bu jël sa ruu sa kanam ak bopp ak bët ko ci nekk la lay xoole sa loxo bopp ba sax ca moom itam moom la lay yootoo moom lay jële ruuga moo tax wali dalika ngir loolu yàq bidu dana mën a ngëpp arwaaxal maxluuqiina ruuxi mboolem mbindeef yi fi kulli makaan ci bépp béréb loolu moo tax nag mën a jël ruu yi ñëpp ak place bi ñu mën di nekkee fa ida maata ndem faatu na ibnu aadama doomi aadama dahabat dem xaynuhoo bëtam ba min jasadihi ci yaramu malakul mawti nee na nag képp koo xam ne léegi faatu nga day mel ne la nga amoon ci yaramu malakul mawti muy kanam ak bët ak loxo yëpp day dem ba set wecc wa yuqaal def na wax ne inna lahu naka ñeel na ko arbaxata awjuhin ñeenti kanam wajfun kanam xalaa rasihi ku nekk ci kaw boppam wa wajfun ak kanam xalaa zahrihi ku nekk ci gannaawam wa wajfun ak kanam amaamahu gu nekk ci njëxam wa wajfun ak kanam taxta qadamayhi gu nekk ci ron ñaari ndëggoom fay axusu tamuy jàpp arwaaxal ambiyaa yi ruuy yonante yi wala malaayikati ak malaayika yi xalal wacc ci kanam nga ëllësi ka nga xam ne xalaa rasihi nekk na ci boppam wa arwaaxal muminina muy jàppe ruuy way gëm ñi amaamahu ci kanam nga nekk ci njëxam wa arwaaxal kaafirina ruuy yéefar yi mu koy jàppe min wala izahrihi ci fa féete gannaawam wa arwaaxal jinni ruuy jinne yi min taxti qadamayhi ci ron ñaari ndëggoom mu ne wax nañ ne moom malakul mawti ci boppam dafa am yenti kanam yu bokkut am na ci kanam goo xam ne ma nga sax ci kaw boppam am na ci kanam goo xam ne ma nga sax ci gannaawam am ci kanam gu sax ci kanamam am kanam gu sax ci ron ñaari ndëggoom muy ñeenti kanam yooyu su ko defee nag bu dee jël ruuxu ab yonante mbaa ruuxu malaaka da koy xoole kanam nga nga xam ne moo nekk ca kaw bopp ba koo kanam ay jàkkaarloog ruuxu yonante boobee mbaa malaaka moomee bu dee jël ruux ci ruux yi way gëm ñi da koy xoole kanamam gi nga xam ne moo nekk ci njëxam bu dee jël ruux yi yéefar yi nag moom da leen di xoole kanamam gi nga xam ne moo nekk ci gannaawam moo sax ci gannaawam bu dee jël ruux yi jinne yi nag da leen di xoole kanamam gi nga xam ne moo nekk ci ron ay ndëggoom wa ihdaa rijlayhi benn ci ñaari tànkam xalaa jisri jahannama nekk na ci kaw pomub jahannam pom mooy pon rek wa uxra ba ca des xalaa sariril jannati nekk na ci kaw lalu ajjana nee na dafa mel dafa am ñaari tànk moom malakul mawti benn tànk bi ma ngi ko gàll ci kaw pomub jahannam benn ba ca des mu gàll ko ci kaw ab lal bu nekk ci ajjana dafa tudd rek xalaa sariril jannati taxul nag
bu joxe genn leeral ca lalum àjjana boobee wa yuqaal def na wax ne min xazamatihi bokk na ci màggam mooy law subba doon te sotteefoon na maa u jamihil bihaari ndoxum mboolem géej yi wal anhaari ak dex yi xalaa rasihi ci kaw boppam maa waqaxat du dal xatratun genn toq dong xalal ard ci kaw suuf biñ dee wax reyaayu malakul mawti dañuy wax naa su yàlla boole woon mboole ndox yi nga xam muy ndoxu géej yeeg dex yeeg yëpp rek sotti ko ci kaw boppam lépp lay taa ci boppam waaye genn toq du ca toq fi suuf waaw buñ boole woon xeet ndox yëpp sotti ko ci boppam lépp day taa ci digg boppam waaye dara genn toq dong du ci daanu fi suuf wa yuqaal def na wax ne inna dunya naka adduna bi asliha ci mbooleem dañoo def nag fii xëy ni malakil mawti ci bëtub malaakam dee xëy na itam mu doon fii yeddi malakil mawti ci loxol malaakam dee ka xabbati xardali mi ngi mel ne pepp bàkket fii yeddi ahadikum mu nekk ci loxoy kenn ci yéen mu ne nee nañ adduna sépp dafa tuutee ci moom ne yow ci sa bopp boo yoroon pepp bàkket day tuuti lool boo ko tegoon sa loxo na muy tuutee ci sa loxo na nga koy jekkoo rek adduna sépp nu la toll ci moom malakul mawti ngir mu jël ci kenn ak ruuxam baa yooyu noonu la koy jàppandee wa kazalika naka noonu alxalaayiqu mbindeef yi fa innahu naka moom yuqallibu dana walbati alxalaayiqa mbindeef yi kama yuqallibu ni kii walbatee ahadukum kenn ci yéen ak danaaniir ay dinaar wa darahim ak ki daram mu ne noonu nga xam ne boo yoroon ab xaalis ni ki dërëm mbaa wurus ci sa loxo li nga xam ne moom koy jekkoo ci walbatee na la neexe boole mbindeef yëpp noonu la mel ci loxo yi malakul mawti lu ko ci soob rek daal di walbati kum ci yittewoo ci kaw dogal ba rek war a jël ruuxam da koy jàppandi lool mel ni yow mu yor weccet ci sa loxo rek ni walbati weccet yombee ci yow noonu la mbindeef yëpp yombee ci moom ci kum ci war a rey la waqila waxees na ne inna allaha naka yàlla taxala kawe na ida afna ndéem jeexal na xalqahoo mbindeefam yi kullahum képp ci ñoom minan naas ci nit ñi wa xayrihim ak kudu ñoom yotfiu dana fay alxuyoona bët ya allati ya nga xam ne fii jasadi malakil mawti nekkoon na ci yaramu malakil mawti kullaha lépp seen kullaha mu dellu si ci alxuyoona mu ne wax nañ ne nee nga woon jëmm ju am ruuj ju ne am nga ca malakul mawti sa loxo bopp sa kanamuk bopp sa bëtu bopp ñu wax na ne kon bu yàlla dogalee ñëpp faatu ba set wecc su boobaa yaram malakul mawti day set wecc waaw ndegam ku ne amoon na ca kanam ak bët ak loxo te ñëpp faatu nañ kon bu ñëpp faatoo yooyu day set ci aw yaramam bu set wecc nga xam ne kon loolee du nekkati ci aw yaramam yooyu yëpp day dañ ba set wecc xaala wax na al ashari yu ne wa fi taxqiqil mabani nekk na ci taxqiqil mabani ñu wax ne wa axraja génne na at-Tabaraniyu fil kabiri wa Abu Nuaymin anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nazara xooloon na ila malakil mawti jëm ci malaakam deema yow man ci ab bis inda ra'si rajulin fa bopp ak waay minal ansaar yi bu bokk ci wàllam saar fa qaala mu ne ko yaa malakal mawti yow malaakam deemi urfuq ñëwanteel bi saahibi ci sama àndaale bi sama waaji fa innahu naka moom mu'minun aji gëm la fa qaala te wax almalaku malaakam deemi ne ko tib teeyal nafsan ci bakkan wa qarra te nga sedd xaynan ci bët wa alam te nga xam bi anni ci naka man rafiqun aji ñëwante laa bi kulli mu'minin ci jëpp aji gëm mu ne wax ni yonante bi dafa mas a gis malakul mawti mu nekk fa benn waay ci wàllam saa di jël ak ruuxam kon mën nga ne rek yonante bi daa mas a gis malakul mawti muy jël kenn ruu ci ruuxu kenn ci wàllam saar yonante bi ne malakul mawti kooku kat sama waaye def ko ndànk waay ndax mu ab jullit la ku gëm la malaaka mu ne ko waaye jënd sa xol sedd bu baax a baax ndax man bu may jël ruuxu ab jullit dama koy def ndànk waalam xamal yaa muhammad yow muhammad ni an ni naka man la aqbidu danaa ngëb ruuxab ni aadama ruuxub doomi aadama fa ida sarax ndem xaaju na saarixun aji xaaju min ahli daari ci waa kër ga kumtu ma jóg woo ma te fekk mu ànd ak man ruuxam nga fa xultu ma daal di ne ma haada suraaxu luy gine xaaju wallahi jinnaa ci yàlla maa zalamnaahu tooñunu ko
wala sabaqnaa te jiituwunu ajalahu ab abam wala staajalnaa te gaawewunu qadarahu ab dogalam wa maa lanaa te dir mu ngi ñeel fii qablihi ci ak ngëbam min zambin benn bakkaar fa in tardaw ndéem da ngeen gërëm bimaa ci li nga xam ne suniha defees na ko tu ujaroo kon def na leen yool wa in tasxatoo ndéem da ngeen a mer ta samoo kon ngeen bakkaaru wa tuwazzaroo te defi leen diisal ci bakkaar wa inna lanaata naka ñeel nanu indakum fa yéen xawdatan ak dellu si baax da xawdatin ci gannaaw ak dellu si fal xadara moytu leen a moytu intaha minhu mu ne malakul mawt daa jàll na yonante bi xamal ne kat léeg-léeg mu ñëw di fab ruuxub doomi aadama gis waa kër ga di waxoo ko daanu waaye man du tee ma def li may def rek xamal leen ne leen man kat tooñu ma defuma dara dañ maa yebal rek may ndaw jëlloo ma roo gi jël naa ko maa ngi dem te dinaa dellu si ndax li fekk ruux a ngi fi nekk rek may dem ak dellu si di ko jël si bu fekkee li yàlla def nag ngeen koo gërëm te seen xol sedd ci yàlla fay leen tuyaaba waaye su ngeen ci jéemee naqari xol ak mer itam su ngeen ci yanu bàkkaar ba noppi ñàkk boole ci rek kon nag moytu leen a moytu fal xadara wa fi shajaratil yaqin nekk na ci shajaratil yaqin lil ashari yi ñeel al imaam al ashari mu ne waru ye net leef na an kaabil axbaar jële ci kaabil axbaar radiallahu anhu inna allah naka yàlla taxala kawe na xalaxa sàkk na shajaratan garab taxtal xarsi gon gu nekk ci ron aras xale xaa nekk na ci kawam awraaxun ay xob bi xadadil xalaayiqi ci li mu minee fi kulli xaa mboole seen fa idan taha ndem mat na ajalul xabdi àppub jaam bi wa baqiyata des min wu ci moom arbaxoona ñeen fukk yow man ci ay fan saqatat rab waraqatuhoo xobam wa fi hijri xasraila ci penk xasrail alayhi salaam fa yuqinu te muy wóolu bi zalika ci loolee bi anna allah ci naka yàlla amara digle na bi qabli ruuxi saaxibiha ci ngëpp ruuxu borom xob woowule wa baax na ci gannaaw loolu sax yu sàmmoonahoo danañu ko tudde maytan ku faatu ba noppi fi samaay ci asamaan waxuma te fekk na moom xayun aji dund la fil arde ci suuf arbaxina ñeen fukk xayun ku nar a dundaat la fil arde ci suuf arbaxina ñeen fukk yow mën ci ay fan jële nañ ci kaabul axbaar mu ne yàlla dafa sàkk genn garab gu nekk ron xaras goo xam ne mbindeef mu ne am nga caw xob nga xam ne ni mbindeef yi toll rek noonu la xobi garab gu toll léegi nag koo ci xam ne sab àpp ak si na mbaa boog lay des maanaam koo ci xam ne sab àpp mi ngi bëgg a jeex nga xam diggante bi ñeenti fan rek moo fi des nga war fee jógee soo xob day rot ci penkub xasraayil xobu nga amoon ci garab ga day rot ci penkub xasraayil su ko defee xasraayil daal di xam ne yàlla da ko ngëploo ruuxub borom xob woowule nga xam ne kon dañuy daal tàmbalee wooye kooku ku faatu ba noppi ci asamaan dagam ñeent fukki fan rek moo ko dese te fekk na ne du tee nag mu amaan ñeent fukki fan nag ñu door a jël ruuxam dëgg-dëgg wa amma maarifatul mawaadihi daal xam béréb ya allati ya nga xam ne yamootu dama faatoo fiihaa ci ñoom faqila waxees na ne inna allah naka yàlla taxalaa kawe na xalaqa sàkk na malakan malaaka mu wakkalan mu di muñ wakiil bi kulli mawloodin ci bépp liir mooy képp ku juddu yu xaali kook def na wax la ñeel ko malakul arxaami malaakam këmbukaay yi doomi aadama yi al arxaam mooy ay këmbukaay mooy li ëmb doom ji mu nekkee ci biiru yaayam yu xaali kook def na wax la ñeel ko malakul arxaami malaakam këmbukaay yi mooy ëmbukaay yi ëmb doomi aadama ci seen biir ndey yu xaali kook def na wax la ñeel ko malakul arxaami malaakam këmbukaay yi fa iza waladat ndem jur na umul mawloodi ndeyi liir bi amara digal malaaka ma allahu yàlla an yudxila mu dugal fi surratihi ci ab ci mboxam waxi la waxees na ne sax fi nutfati ci toqinu man yu ba allati ba nga xam ne fi rahimi ummihi nekk na ci këmbukaayu yaayam shay an dara min turaabil ardi lu bokk ci suuf sax allati sa nga xam ne yamootu xalsat naa faatoo fii xaaja moom su ma yedooru topp dana wëndeelu alxamdu jàmba maa yedooru la muy wëndeelu dafa def maa yuridu waaye dafa mel ne maa yedooru moo gën a jekk foofu xataa yaooda ba mu dellu ila mawdihi turaabihi jëm ci béréb bu suufam sax fa yamootu tamit faatoo fii xaaja moom mooy nag buñ bëggee xam béréb bi nga xam ne ci la jëmm ji faatoo lan moo koy ràññeel mu ne am nañu wax ne yàlla dafa sàkk menn malaaka moo xam ne
da koo féetale jigéen ñi nga xam ne ñoo ëmb am na ñu ne toqinu man yi ba nga xam ne mooy bàyyikoo ca góor ga taseeg bu jigéen ja ci biir këmbukaay ba yàlla day wax malaaka mi ne ko cofal as cofal ca suuf sa nga xam ne ci la doomi aadama bi war a faatoo cof ca nag boo dikkee def ko ci toqinu man yi boobee loolu ñenn ñi loolu lañu wax ñenn ñi ne déedéet suñu borom dafa sàkk malaaka moo xam ne moo yore ëmbub jigéen ji saa yu jigéen ji amee doom nag mu daal di wax malaaka mu ne ko demal ca suuf si nga xam ne ci la liir bi war a faatoo nga cof ca suuf sa di ko def ko ci jumbaxub xale bi waaw demal ca suuf sa mu war a faatoo nga cof ca na ñëw def ko ci ab jumbaxam su ko defee nag nee na nit ki lu wëndeelu rek faaw mu dem ba ca béréb boobee nga xam ne ci la war a faatoo mu faatoo fa kenn du faatoo fenn foofa nga xam ne fa la yàlla dogaloon ne fa ngay faatoo rek ruwiya nettaleef na ne anna malakal mawti naka malaakam deema kaana nekkoon na yazharu di feeñ fi zamani ci jamono ba al awali ba eji jëkk fa daxalate mu dugg yow man ci ab bis ala suleymaan ibni daawuda ci suleymaan mi doomi daawud alayhim assalaam fa jaxala mu tàmbali yanzuru di xool ila shaabin jëm ci aw waxambaane kaana woo nekkoon na indahu fa suleymaan farta adate lox ashaabu waxambaane wa minhu ci moom wala minhu ngir moom falamma xaaba ba fàddu xan walis ko malakul mawti malaakam deemi xaala wax ashaabu waxambaane wa ko yaa nabiyallahi yow yonentu yàlla bi law ra'ayta donte gisoon nga maa li nga xam ne ra'aytu gis naa ko la an xabtani kon nga xeet li ma minhu ci moom fa qaala mu wax la woo ñeel ko ne ko fa kayfa unqizuka naka laa lay xeet li minhu ci moom qaala mu ne ko anta amura moo di nga digal arriixa ngelaw li fa taxmilanii tam ba may yenu ila siini jëm siin fa taxmilanii te mu may yenu ila siini jëm siin fa amarata digal suleymaanu alayhi salaam arriixa ngelaw la bi daalika ci loolee fa xamalahu te mu yenu ko mooy te mu yóbbu ko ila siini ba siin fa xaadate dellu si malakul mawti malaakam deema ila suleymaan jëm ci suleymaan fa saalahu te mu laaj ko xan sababi nazratihi wali sababu xoolam nga ila shaab bi jëm ci waxambaane wa fa xaala mu wax la woo ñeel ko ne ko inni naka man umirtu digalee foon na ma an aqbida ma ngabe ruuxam nga fii baladi siini ci réewum siin fara ay tuxoo ma gis ko xindaka fi yow fa taxa jëtt te ma yéemu min daalika ci loolee mu ne wax nañ ne ci bu njëkk malaakam dee mi danaan ñëw ñuy jàkkaarloo moom ci bu fees fees am bis nag Suleymaan toog ak waxambaane nekk fi moom malakul mawti ñëw di xool waxambaane yi daal xool bu doy doy waar waxambaane yi daal di tiit gannaaw bu malakul mawti génnee nag moom ngóor si moom waxambaane yi ne Suleymaan waaw ah ki ma doon xool léegi bët yu ñaaw yii du tee nga xeet li ma du tee nga dox sama digganteeg moom ah moom de boo dox sama digganteeg moom du baax Suleymaan ne ko waaw nooy doxee sa digganteeg moom Suleymaan xam na ni malakul mawti la mu ne ko nu may doxee sa digganteeg moom mu ne ko ah da ngay wax ngelaw li mu yóbbu ma ba siin rek su boobaa kon xëy na du mënal dara Suleymaan daal di wax ngelaw li ne ko yenu ko léegi moom ngóor si yóbbu ko ba siin waaye gannaaw ba malakul mawti ñëwaat na ba ci Suleymaan ne ko waaw ni nga doon xoole ngóor si ba mu tiit ba ne mën naa ko yóbbu ba siin waaw loolu lu tax mu ne ko man kat damaa jaaxle ndax suñu borom dama ne woon ngóor si ak ruuxam yaa ngi ko war a ngëbe ci siin kon boo ko gisee mu toog fi yow daal loolu damay jaaxal ndeka moom ab digam soreetut te nee nañ mën na ngëbe ak ruuxam fa siin te mu nekk fii ci yow daal loolu moo ma jaaxal waaye gis nga rek kenn ko ne fa yàlla dogal mu nar a faa faatoo faaw rek fa lay faatoo moo tax Suleymaan daal di may ngóor si li mu ko ñaan mooy wax ngelaw li mu yóbbu ko ba siin fekk na ndekete yoo booba yàlla ci boppam moo dogaloon ne ngóor si ca siin lay faatoo fa axbara te mu xabaar moom malaaka mi Suleymaan bi qabdi ruuhi ci nga ruuxam nga fii daalika yow mi ca booba la bis fi siin ci siin waaw malaakam day mi daal di wax Suleymaan ne ko bis boobu kat laa daal jël ruuxam ca siin ba ko ngelaw li yóbbu ca siin rek ci bis boobu laa jël ruuga
wa fil xabari nekk na ci xabaar an rasulillahi jële ci yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne annahu naka moom xaala waxoon na ne ajalul bahaimi ab bahima yi kulliha mboole seen fi zikrillahi nekk na ci tudd yàlla taxala kawe na fa ida tarakoon dem bàyyi nañu zikrillahi tudd yàlla rek xabada nëpp allahu yàlla arwaahum seen roo mu ne nee na yonente bi wax na ne mboolem bahima yi day seen yàggu dund ak seen gàttu dund mi ngi takku rek ci seenu tudd yàlla koo ci xam ne bàyyi ngaa tudd yàlla rek yàlla daal di yeble ñu nëpp sa roo yàlla lay rey wa fi shajaratul yaqin nekk na ci shajaratul yaqin lil ashhar yi ñeel al ashhar yi mu ne wa fil xabari nekk na ci xabaar anna malakal mawti naka wa fil xabari nekk na ci xabaar anna malakal mawti naka malaakam deema ida ata ndem dikkal na ruuxal xabdi ruuxu jàmba li yaqbidahu ngir mu ngëb ko yaqul day wax lahu ñeel ko ar ruux roogi ne ko laa utiixuka duma la topp maalam yamur nii li fee digaluma rabbi sama boroom bi zaarik ci loolee fa yaqul tey wax la ñeel ko almalaku malaakama ne ko amara nii digal na ma rabbuka sa boroom bi zaarik ci loolee wa yatlubu tey sàkku ar ruux rooga minhu ci moom alxalaamata mandargama wal burhaana ak laywa tuma yaqul topp dana ko wax ne ko inna rabbi naka sama boroom xalaqa nii bind na ma mooy sàkk na ma wa amara nii te mu digal ma bi duxooli ci dugg fii haadal jasadi ci wile yaram ay li mu ci namm add xala ni dugal na ma fii ci moom walam takunte nekkoo woon inda zalika fa loolee fa hal turidu ndax da nga bëgg an taaxusa nii nga jàpp ma mu ne wax nañ ne bu malaaka mi dikkee bëgg a jël roogi da koy wax ne ko man kat du ma nangu nga jël ma léeg-léeg nga xam ne saa boroom joxuma ci ndigal du ma nangu nga jël ma su ko defee malaakam dee mi ne ko waaw waaye moo ma ci may ndigal roogi ne ko ana mandarga mi may wan ne ma moo la ci may ndigal ndax man saa boroom moo ma sàkk man roogi digal ma dugg ci yaram wii te yow boobu nekkoo fa woon man daal bala nga maa jël danga may wan mandarga mu wane ne sa boroom moo le ne jëlal roogi yi su ko defee fayar joxu dana dellu malakul mawti malaakam deema ilallahi jëm ci yàlla fa yaqul te muy wax ne ilaahi yow sama boroom abduka sab jaam day yaqul dina wax kaza nangam wa kaza ak nangam wa yatlubu te muy sàkku min nii ci man alxalaamata mandarga su ko defee malaakam deemi day dellu ci yàlla ne ko yow kat sa jaam bi mu waxoon ne mu jëlal ruuxam dem naa rooga ne ma nangam ak nangam ne ma daal doo ma jël te indiwoo mandarga muy wane ne sa boroom moo lay jox ndigalul jël yi fa yaqul tey wax allahu yàlla taxalaa kawe na ne sadaqa dëggal na abdi sama jaam bi yaa malakal mawti yow malaakam deemi idhab demal ilal jannati jëm àjjana waxul fi te nga jàpp lii ñeel ma tufaaxatan ab pom xale xaa boobu nekk na ca xalaamati sama mandarga wa ariha te nga won ko ruuxa xab ji ruuxu sama jaam bi maanaam su malaakam deemi nee saa boroom ruuga ma yebaloon day bañ na nee na naa ko andil mandarga mu wane ne yaa ko jox ndigal mu door a nangu su boroom ne ko wax na dëgg moom ruuga da ngay dem ba àjjana yow malaaka mi boo demee nga jël ci ab pom boo xam ne des na ci bind sama mandarga boo ko wanee pom bi rek moom ruugoogee dana daal di nangu fa yadhabu tey dem malakul mawti malaakam deemi fa yaxuduhaa te mu koy jël moom pom ba waxalehaa te nekk na ca maktuubun nañu bind mbaa nga ne am bind te mooy bismillahi rahmaani rahim waye jiw te muy dikk fa yaarifuhu te koy xam ar ruuxu ruuga wa yaxruju te muy génn musri an mbir mu muy aji gaaw maxan nashaati ànd ak cawarte su ko defee malaaka mi daal dem àjjana jël ci ab pom boo xam dañ ciy bind bismillahi rahmaani rahim léegi nag su malaaka mi indee pom bi rek roogi gis ñu bind ca bismillahi rahmaani rahim rek roogi daal di génn fi saasa xam ne suñu borom mi ko joxoon ndigalul dugg ci yaram wi moo ko jox ndigalul génn tey te génn ànd cawarte sax boole ca wa fihi aydan wa fil xabari nekk na ci xabaar ida araada ndéem namm na allahu yàlla ay yaqbida mu ngëb ruuxa muslimin ruuxu ab julit yejiw dana dikk malakul mawti malaakam deema min xibali famihi bàyyi ko ci wàllu gimiñam li yaqbida ngir mu ngëb ruuxahu ruuxam nga fa yaxruju tey génn zikrullahi turu yàlla wa min famihi bàyyi ko ci gimiñam fa yaqul te muy wax ne laa sabila dit aw yoon lakka di la ñeel ila haadihi l jihati jëm ci gine wàll li añ ñi ngir naka man
ujjiriitu dawalee fon na ma fiihaa ci wàllu googu ba tey mu ne wax nañ ne su yàlla bëggee jël ruuxu ab julit malaakam dee ni mu yebal day njëkk jaare ci gémmiñ gi bu ko jëlee rooga foofu gémmiñ ga maanaam malaaka mi day ñëw bëgg a jël rooga ci gémmiñ ga foofa la njëkk jaar su ko defee tur yàlla wa daa bàyyi ko ci gémmiñ ga ne ko déedéet gémmiñ gii fi laa daa bàyyi ko man turu yàlla kon nag man turu yàlla duma la bàyyi nga jëlee fi roogee fayar joxu tey dellu malakul mawti malaakam deema ilallahi jëm ci yàlla fa yàqul tamit wax la ñeel ko kayta nangam wa kayta ak nangam yaa rabbi yow sama borom su ko defee malaakam deemi dellu ca borom bu ne ko damaa bëgg na jël rooga dafa be ko ci gimiñ ga waaye tur yàlla booba daa génne nee na ma gimiñ gi moom doo ci jële roogi fa yàqul tey wax la ñeel ko ne ko iqbid ngëbal ruuxam nga fii jihatin ci wàllu uxra geneen fay jiw te muy dikk min jihatil yedday ni bàyyi ko ci wàllu yaari loxo ya li yàq bëgga ngir mu ngëb aruuxa rooga fa taqoo laa ni te ñu wax la ñeel ko ne ko laa sabila déet aw yoon lakka ñeel la éléna jëm ci nun li àndoo ngir naka moom xadd tasaddaqa saraxe woon na binaa ci nun kasiran lu bari wa masaxate mu raayoon binaa ci nun rasal yettimi boppam jirim wa katabate mu bindoon alxilma xam-xam binaa ci nun wa darabate mu dooroon bi say bi ci jeesi fil jihaadi ci jihaar xalaa aw naaqil kuffaari ci doqi yéefar yi binaa ci noonu maanaam su malaakam deme ne suñu borom gimiñ laa bëggoon a jële roogi waaye bañ na suñu borom da koy wax ne ko demal seet geneen wet ba xam nañ ko ci mën a jëleem déet su ko defee malaaka mi ñëw bëgg koo génne roogi bu ko defee malaaka mi ñëw bëgg génne roogi mu awee ci yaari loxo yi ne ko déedéet fii kay doo fi aw ndax ñun ñaari loxo yi ci la daa saraxee moom suñu waa ji ci la daa raay bopp jirim ci la daa dundi xam-xam ak alxuraan ci la daa jihaare ci yoonu yàlla di corot doq yi yëfari ngir yàlla kon nag du nangu nun loxo yi nga jaare ci nun di fab ruuxam ngi su may jiw topp dana dikk illaa jihati rijlayni jëm ci wàllu ñaari tànk ña fa taqulaan te ñu wax ne ko laa sabila déet aw yoon la ka ñeel la illaa qibalina jëm ci suñu wàll li ànd xoo ngir naka moom kaana nekkoon na yem si di dox binaa ak nun ila salaatil jamaahati jëm ci jullit mbooloo nun la daa doxe nun tànk yi bu ma saa di seeti ku tawat nun lay doxe bu ma saa dem ci jataayi xam-xam yeeg sikkar yeeg yooyu ba tey nun lay doxe su ma yee jiw topp dana dikk ilal usunay ni jëm ci ñaari nopp ña fa taqoolaan te ñu wax la wëññal ko di ko laa sabila dit aw yoon la kañal la ilay naa jëm ci nun ay xibala naa ci sunu wàll li ànd xoo ngir naka moom kaana nekkoon na yastamihu di déglu zikrallahi turu yàlla wa wal qur'aana ak alqur'aan su ko defee malaakam deema bëgg a ñëw ci ñaar nopp ñi ngir génnee ci rooga ñaar nopp ñi ne ko déedéet nun kay doo ko jëlee ci nun ndax ci nun nopp yi ne ko ndax ci nun la daa dégloo turu yàlla ak alqur'aan ak lépp lu baax kay jiw tamit dikk ilam xay ne ni jëm ci ñaari bët ña fa taqoolaan te ñuy wax ne ko laa sabila dit aw yoon lakka ñeel la ilaa qibalina jëm ci sunu wàll li ànd xoo ngir naka moom xadd nasara xooloon na binaa ak nun fil mushafi cib kaamil wa wujjohil xulamaa yi ak kanam yi koy xam ñi su ko defee malaakam day bëgg a ñëw nag ci bët yi ngir jële ci roogi bët yi ne ko déedéet ndax nun bu mësaa di xool ab kaamil wala muy xool kanam yi boroom xam-xam yu baax yi ci nun bët yi la daa xoole kon nun la bàyyi ngay jële roogi te di ko jaare ci nun fa yan sarifu te walbatiku malakul mawti malaakam deema ilallahi jëm ci yàlla tax nga kawe na fa yaqul te muy wax ne yaa rabbi yow sama boroom xabdu ko sa jaam bi yaqul dana wax kaza nangam wa kasa ak nangam su ko defee nag malaaka mi day dellu ci sa boroom bi ci yàlla ne ko man kat bëgg na maa jël rooga waaye fu ma bëgg a aw rek noonu nga xam ne moom la gimiñ nga bañoon daal mboolem cër yi cër bu ma bëgg a aw ne la ci laay jële roogi rek cër yooyu bañ ni ma déedéet nun nangam ak nangam daana def lu baax ci nun nangam ak nangam bu doo jaar ci noonu loolu la malaaka mi jàmbat yàlla fa yaqulu tey wax allahu yàlla jàll màgg na jalaaluhu màggam nga yaa ne ko yaa malakal mawti yow malaakam deemi xalliq na nga aj ismi sama tur fii kaf fi ka ci sa teng wa yaraahu te koy gis ruux abdi ruuxuk sama jaam bi al mu'mini ki aj gëm wa yatifu ka te mu lay topp su ko defee suñu borom ne ko ngay bind sama tur ci sa teng waaw su ko defee nag boo demee boo ko tàllalee bu ko roogi gisee rek na daal di nangoo génn
xaala nee na fa yaktubu tey bind malakul mawti malaakam deeni ismallahi tur yàlla taala kawe na fii kafihi ci tengam fay raaxu te koy gis ruuxul mu'mini ruuxu aji gëm ja wa yu ci buxoo te mu koy tontu te mu koy nangul mooy te mu koy wuyu mooy daal di nangu rek bu ko defee malaaka mi daal di bind tur yàlla ci tengam bu demee su ko wanee roogu jul bi su ko defee malaaka mi daal di bind tur yàlla wa ci tengam saa yu ko wanee roogi rek roogi daal di nangoo génn mooy fa yaxruju tey génn ruuxul mu'mini ruuxu aji gëm ja bi barakatillahi ci barke yàlla su ko defee roogi daal di génn fa saasa te yan sarifu tey wëlbatiku mooy tey dem an fu bàyyikoo ci jëmm ji maraaratu nafsi wextanu nocci ruuga wal xatihati ak wextanu dogooga ak adduna bi rahmatillahi ci yërmande yàlla taxalaa kawe naa su ko defee nee na jëmm ja métti ba mu yëgoon ca ba ñu nocc ruuga ak tàqalikoo gi muy tàqalikoo yem miinoon ci adduna yëpp loolu métti woon na waaye bu ruugi gisee turu yàlla wi day génn ko yomb bu ko defee métti yëpp daal deñ wextan yëpp daal deñ wa zalika loolee nag qawluhu taala mooy wax yàlla bu mu ne ulaayika ñooñee kataba bind na fi qulubihim ci seeni xol al imaan a gëm al ayata mott lillaaya ja wa qawluhu ak waxam mu ne afaman ndax koo xam ne sharaxa ubbi na allahu yàlla sadrahu ab dënam lil islaami ñeel lislaam nga xam ne fa huwa moom xalaa nuuri nekk na ci leer min rabbihi ci boromam ku mel nii nga xam ne yàlla mu ubbi ab dënam sol ca lislaam maanaam yàlla ubbi ab dënam ba lislaam xaj ca mu xajoo ko mu nekk ci leer gu wér gu bàyyi ko ci boromam ndax dana mel ne ku melul noonu ndax dana mel ne ku bokkut ak moom day wane ne yaari malaaka yooyu seere la ci lim la wax léegi fa kayfa laa yansarifu naka la duwal batiku an hum bàyyi ko ci ñoom alxasaabu mbugal ga wa ahwaalu yawmil qiyaamati ak tiiti bis penc ku gëm yàlla dëgg dëgg kay yàlla leeral xolam nee na bu jëlee ak ruuxam rek day daal tàqalikoo mbugal ak tiiti bis penc yëpp du cay fet dara wa fi xabari nekk na ci xabaar xamsatu asiya a juróomi yëf summun tooke la xaatilum suy aji rey wa xamsatun te juróom uxra yeneen tiryaaquha mooy seen luggu ba ci njëkk mooy nga wax ne adduna adduna summun tooke la xaatilum suy aji rey wa zuhudu te dëddu adduna tiryaaquha moo di ak luggam wal maalu alal summun tooke la xaatilum suy aji rey wa zakaatu te génne asaka tiryaaquhu moo di ak lugam wal kalaamu wax summun tooke la xaatilun suy aji rey wa zikrullahi te turu yàlla tiryaaquhu moo di ak lugam wal xumru dund gi kulluhu léppam summun tooke la xaatilun suy aji rey wa taaxatu te topp yàlla tiryaaquhu moo di ak lugam wa jamihu sanati mboolem at mi summun tooke la xaatilun suy aji rey wa shahru ramadaana te weeru ramadaan tiryaaquhu wala tiryaaquha moo di ak luggam ne wax nañ ci xabaar ne am na juróomi yëf yoo xam ne leen lu ci nekk dafa misaaloo ne tooke su mën a rey fa saasa waaye nag ku ci nekk itam am nga lugg goo xam ne mooy lugg tooke ja ba du gaañ ñu ne jëmmi àdduna ci boppam léppam boo ko dee seet day mel ne tooke la su mën a rey fi saasa waaye nag lugg nga xam ne moo koy lugg ba mu wàcc ba du gaañ moom àdduna mooy dëdd ko mooy dëgmal yàlla te wan ko gannaaw dafa mel ni alal ci boppam lépp tooke la su mën a rey fa saasa waaye am na lugg ja koy lugg ga koy lugg ba du gaañ moom alal mooy génn ci asaka génn ci àq yàlla ba mu mat wax ci boppam dafa mel ne tooke la su mën a rey fa saasa waaye wax nag bu dee tooke lugg ga koy lugg mooy tudd yàlla boo bari lee tudd yàlla rek sa wax du la gaañ loolu ci say wax dund doomi aadama gépp daa mel ne tooke la soo xam ne da koy gaañ waaye am nag lugg ga nag mooy saxoo topp yàlla te sori lépp lu bokkut ak topp yàlla loolu mooy lugg nga xam ne mooy lugg tooke dund dafa wax ne léppi at mi man nga koo misaale ne tooke la waaye nag kon weeru koor yi ci boppam mooy ak luggam boo sàmmonteeg weeru koor rek lugg nga at mi yëpp du la gaañ wa fil xabari nekk na ci xabaar isa waqaxa ndeem tàbbina alxabdi jàmba fii nasxi ruuxi ci nocc ruuga yunaadi dana woote munaadin aji woote ne daxu bàyyi ko xataa yastarixa ba mu noppalu wa kazalika naka noonu ar rukbataani ñaari bati woom ya wa suras ak jumbax ba ni ko indee foofu na daa mel ne mas na ko xoolaat feneen ni baat yi tegaloo daa mel ni maxnaa mi moom tegaloowul noonu daa mel dañoo bëgg wax ne rek jaam bi buñ tàmbalee nocc ak ruuxam di ko nocc ruuga bu agsi ca bati woom ya dañuy wax ne kii nocc yi muy malaaka mi nekk bàyyi ko mu noppalu nag
su ko defee ñu xëccaat ba ci mbox bi ñu ne ko ba tey bàyyi ko mu noppalooti mi noppalum ñaareel fa isa balaxa ndem jot na alxulqoomu ba li gën a jaaho dikkal ko ni daawul ak woote ba tey ne daxu bàyyi ko yu waddi tàggu al axdaaw cër ya baaduha lenn seen baadan lenn fa yu waddixu tey tàggoo alxaynu bët ba fa yaqul te mu wax ne assalaamu jàmm yàlla aleykum yàlla nekk ci yéen sa mbokki cër yi ilaa yawmil xiyaamati ba bis penc wa kazalika naka noone al uzunaani ñaari nopp ña wal yadaani ak ñaari loxo ya wal rijlaani ak ñaari tànk ña fa yu waddixu tey tàggu it a ruuxu ruuga an nafsa bakkan ba mu ne wax nañ ne suñ dee xëcc yi ruugi nag ba mu ñëw ba ci bëli gi dañuy wax malaaka mi xëcc ne ko nag léegi bàyyi cër yi ñu tàggoonte ci seen biir cër bu nekk tàggu moroom ma su ko defee day mel ni bët mooy njëkk a tàggoo bët mooy njëkk a wax cër yi des ne leen tàggu naa leen jàmm ak jàmm ba bis penc bu ko defee nopp yi wax loolu loxo yi wax loolu tànk yi wax loolu cër bu nekk rek tàggu moroom ya jëmmi roogi ci bopp na daal tàggu jëmm ji mu nekkoon roogi ci bopp na daal tàggu jëmm ji ne ko jàmm ak jàmm fa naxoodu dana muslu billahi ci yàlla min wadaaxil imaani ci tàggoog gëm ga bil lisaani ci làmmiñ wal maarifati ak xam nga bil janaani ci xol loolu ñaan la gum fi ñaan la gum fi jaarale loolu ñaan la gumu fi jaarale daa wax ne yàlla nañu yàlla musal ci gëm gën gëmoon ci suñu xol ak xam ngeen xamoon yàlla ci suñu xol ak gëm gën daan tudd ci suñu làmmiñ yàlla nañu yàlla dimbali ba yooyu yëpp sax ci nun bañ a tàggoog nun kon dafay jaarale ñaan googu ne yàlla nañu yàlla musal ci gëm nga nekkoon ci sunu làmmiñ di dem tàggoog nun mbaa xam nga xamoon yàlla te wóolu ko te wéetal ko ci sunu xol dem tàggoog nun yàlla ci yàlla musal maanaam daal ci gàttal kon yàlla nañu yàlla may su boobaa bu ñu nocc roogi gëm gën gëmoon yàlla ci sunu xol sax ca faw tudd gën ko tudd sunu làmmiñ itam sax ca faw ba kere làmmiñ yi tere fa baqiyat te des al yadaani yaari loxo ya bila xarakat ci lu yëngatu war rijlaani ñaari tànk ya des bila xarakat ci lu yëngatu ba tey bila xarakatin wala xaynaani ñaari bët ña des bila nazarin ci lu dul xool wal udunaani ñaari nopp ña des bila samhin ci lu dul dégg wal badalu yaram yépp des bila ruuxin ci lu dul roo nee na bu cër yi tàggoon te ba àggal roogu itam tàggu jëmb ji kon nee na jëmb ji la nga xamante moom muy dund la nga xamoon te moom muy dund yépp day deñ xam nga loxo yi mën naa yëngatu waaye léegi du mën a yëngatooti tànk yi daana mën a yëngatu waaye du mën a yëngatooti bët yi daana mën a xool waaye léegi du mën a xoolati nopp yi daana dégg waaye léegi du mën a déggati yaram yi amoon na ruu waaye léegi yaramu kese la ruu nekkatu ci wa fil xabari nekk na ci xabaar ni àndahoo naka moom wala àndahoo naka lu mbir moo di yejiwu dana dikk a seytaanu seytaane xii na isin ci waxtu woowee ilayhi jëm ci moom fa yajlis tamuy toog inda rasihi fa boppam ba wa yaqul tamuy wax la ñal ko ne ko utruk bàyyil haada diine ji la diine li koy tandiwoo ngir nga mucc min maa ci li nga xam ne ante yow alayhi nekk nga ci mina shiddati ci ab tartar mu ne wax ne ni jamono yooyu nit ki tolloo ci ñu nag ci roogi mu toll ci métit lool seytaan day ñëw ba tolloog boppam ne ko neel génn naa ci diine lislaam rek su ko defee daal di set wecc ci tis yi nga nekk maanaam boo ne génn naa ci lislaam ba set ci wecc rek daal tàggoog coono yi nga toll ak métit yi kon nag wa inkaana dem nekk na al amru mbir ma kazalika naka noonee wal xataru te daafe ba maanaam te tartar ba shadidul aji tar la fa xalay ko kon dénk naa la bi tadarruhi ci toroxlu wal bukaay ak jooy wa ihyaa il layli ak pundal guddi ga bi kasrati rukoo ci barik rukoo wa sujood ak sujood wa tilaawati alquraan ak jàng alquraan xataa tan jiwoo ba nga mucc insha allahu ndeen soob na yàlla mina naari ci safara mais ndegam mbir mi nii la mettee noonu la doy waar nga jaar-jaar yu doy waar kon yeen lépp luñ defee mën a tax jaar-jaar yooyu woyof te nga mucc ci sawara mucc ci la koy jiitu ci xeeti mbugali bàmmee la yooyu lépp luñ defee ne dina tax nga mucc ci rek yooyu di ko jéem di ca góorgóorlu te bokk na ca foo toll di toroxlu jëm ci sa borom di jooy bu guddee nga taxaw temm ci rukkoo ak sujjóot ak jàng alxuraan ak ñaan yàlla musal la ci yooyu yooyu moom na nga ci farlu bu baax a baax ndax yaakaar nañ ca mucc ci sawaraat mboolem xeet yi koy jiitu wasu ila laajeef woon abu xanifa rahimahullahu taala
xan ay zambin walis ana ban bàkkaar yaslu bu dana rëcc al imaan gëm xaala mu ne ashirku mooy bokkaale billahi ak yàlla wa tarku shukri ak bàyyee sant xalal imaani ci gëm wa tarkul xawfi ak bàyyee ragal xalal xaatimati ci mujj gu ñaaw wa zulmul xibaar yi ak tooñ jaami yàlla yi mu ne laajoon nañ Abu Xanifa ne ko waaw ana luy waral rekki gëm nit dem bay faatu rek ñàkk gëm-gëm yoroon mu ne bokk na ci la koy waral day ñàkk wéetal yàlla na mu waree koo xam ne dafa bokkaal li yàlla dara day surtout bu demee bay faatu day far ñàkk gëm nga benn yoon bokk na ci itam bañ a sant yàlla ci xéewalu gëm jum la xéewale ndax gëm gi yàlla la ko xéewale rek lépp loo xam tax na laa gëm rek fukkam ba ñaar fukkam keneen dégg na ko te gëmut ba xam na ko te gëmut bokk na ci itam nee na ñàkk ragal mujj gu ñaaw defee ne yow daal lépp sotti na mujj rafet dong nga mën a am leneen mënta am loolu dong nga mën a am ah nee na faaw day aajo nga ci si ko jàq ka ñaan waaye boo defee rek sotti na kon yow da ngaa wóolu pexem yàlla ba ci mujj nag nee na mooy tooñ jaam yàlla yi tooñ jaam yàlla yi dana sabab bu demee bay faatu yàlla rëcc ak gëmam xaala wax na ne man kaanat ku nekk fii ci moom haadihi l xisaal yi lay jikko al arbaxu yi di yent fal axlabu la gën a not mooy àndahoo naka moom yaxruju dana génn mina dunya ci àdduna kaafira mbir muy aji weddi yàlla illaa man dara koo xam ne adrakatu dab na ko ak saxaadatu texe mu ne Abu Xanifa nee na yent yi ku nekk ci moom li ci ëpp bu dee génn àdduna ak kéefar lay génnaale mooy du génnaale gëm lu may nag koo xam ne dafa soob yàlla mu coobare yow moom yàlla daal di koy dabaatal mu texe maanaam ku yàlla na mu ci moom texe dong lay def waxiile waxees na ne xaalul mawti mbirum dee xaalul mbir la shadidul mi aji tar li ànd xoo ngir naka moom xaalu xatashin mbirum aw mar la waxtiraaxin akuk lakk fil kabidi ci res wa fa fi dalika al waqti ci woowali waxtu yaxruju day génn ak seytaane li fursatin jëm ci ab posé muy occasion li nafsil imaan ngir not ci gëm nga minal mu'min yi tukkee ci aji gëm ji li nafsil imaan ngir rot ci gëm nga minal mu'min yi ci aji gëm ja li àndal mu'min ngir naka aji gëm ja yaatashu dana mar fii dalika al waqti ci woowali waxtu fa yajiw tey dikk ak seytaane indal asiyi fa boppam wa maxaxoo te ànd naag moom xadahun ab pot minal maayi ci ndox fa yuxarrikuhu tem koy yëngal la ñeel ko fa yaqul tey wax al mu'minu aji gëm ja ne ko aatini jox ma minhu ci moom fa yaqul tey wax la ñeel ko ak seytaane ne ko kazib weddil maanaam fen lool ar rasul yonante bi xataa u'tiyaka ba ma jox la minhu ci moom su ko defee nag fa man koo xam ne sabaqat jiitu woon na la ñeel ko ak shaqawatu ca xeet yi yu jibu day tontu ila zalika jëm ci loolee mooy day nangu loola di ànd xoo ngir naka moom yasiru dana mujj ilal xatas yi jëm ci aw mar fa yaxruju tamit génn mina dunya tukki adduna kaafiran mbir mu muy ab yéefar wa man koo xam ne adrakat fu dab na ko as-sahaadatu texe yaruddu dana gàntu mooy day delloo kalaamahoo waxam ja wa yatafakkaru tamit xalaat amaamahoo ca la nekk ci kanamam mu ne wax nañ ne mbirum dee dafa metti lool ndax moom mi nga xam ne moo toll ci waxtu faatu wi day mar res wi ak xol bi lakk-lakk ñor xomm nga xam ne yooyu jamono day mar ba nga xam ne ku ko wëggi woon géej yëpp du ko tax a màndi yooyu jamono nag seytaan day bëgg daal jàpp ne am na occasion ci gëm nga waa ji amoon mu tàggale ko moom su ko defee day ñëw fekk aji gëm ji mu mar lool amu metit lool mu yore am ndox nag day ñëw ba ci boppam yore ab pot bu def ndox mu sedd guy di ko yëngal ci wetam naa ko waa ji maanaam yooyu jamono seytaan day bëgg lool ñëw ba ci bopp waa ji nga xam ne moo toll ci sukuraat moom seytaan ni mu yore pot ndox bu sedd di ko yëngal ci wetam su ko defee moom mi toll ci sukuraat da koy wax ne ko may ma ci ndox mi seytaan ne ko boo ne yonante bi dug yonante rek boo weddee yonante bi rek ma may la ci ndox mi su ko defee noonu yooyu jamono nag yàlla dong moo fa des sa yërmandeem koo xam ne kii lam dawaloon ci moom naka jekk mooy texee di faaw mu daal di nangul seytaan yi daal di weddi yonante bi ndax mar mu metti wa ak tolluwaay yu metti yam toll su ko defee nag bu dee génn àdduna génnaale kéefër nga xam ne kon seytaan yi rocc na ak gëmam bu dee ku yàlla namoon ci moom texe nag day gàntu waxi seytaan joojee du nangu mukk weddi yonante bi ndax day xalaat xam ne moom lu metti rek lam gëmoon rek
moo fi nekk yàlla yonante bi rek fi nekk yàllaay ab buur yonante bi mooy ndawam lu mu yónni woon te lim digg ak lim tëkkoo lépp muy lu weesu muy li ci kanam lépp lu wér la kon foofu yàlla rek moo fi dimbalee waxuk ye net leef na ne am na aba zakariya naka aba zakariya az-zahida mi aji dëddu àdduna lamma xadaratu ba mu ko teewalee alwafaatu faatu ba ataahu dikkal na ko sadiquhu xaritam ba waxuwa te moom fii sakaraati mawti nekk na ci sukuraati dee walaqanahu te musa ko laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam fa ahrada ti dëddu az-zahidu abu zakariya az-zahid xan fu walis ko walam yaqul nangu ko wax fa qaala mu wax la hoo ñeel ko saaniyan ak ñaareel fa ahrada te mu dëddu xan fu walis ko fa qaala mu waxaat la hoo ñeel ko saalisan ab ñetteel fa qaala wax la hoo ñeel ko az-zahidu abu zakariya az-zahid ne ko laa aqoolu du ma wax mu ne wax nañ nekk ñu wax abu zakariya az-zahid ba mu tolloo ci faatu ab xaritam daa ñëw di ko sax baat yooyu laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam ndax bëgg loolu mujj ci aw làmmiñam ndax la yonent bi wax ne ku loolu mujj ci làmmiñam mu dugg àjjana waaye moom mii di abu zakariya nanguwuta wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah xarit bi dellu ko gaaral mooy bëgg ko sax yoonu ñaareel ba tey mu dumóoyu daa dumóoyu yoonu njëkk ba del dumóoyu yoonu ñaareel du ko xarit bëggee sax baat yooyu laa ilaha illallah muhammad rasulullah ci yoonu ñetteel ba nag moom da caa boole abu zakariya ne ko laa aqulu du ma wax ne ko na koy gàntu ne ko loolu mel naa ko wax du ma ko wax loolu tax nag fa xusiyati xamaleef ala sadiqi yi ci xaritam ba moo tax xaritam bi daal xam ndax waaye ji ni mu baaxee ñu xam ko ci dëddu àdduna bu ko gaaralee baati seere yi ci tolluwaay yi bu mujj ne du ma ko wax loolu kon day doy waar fala maakaana ba mu amee rek bax de saaxatin ci gannaaw waxtu wajada am na abu zakariya xifatan a woyof fa fataxate mu ubbi xëy na yi ñaari bëtam fa qaala mu wax lahum ñeel leen ne leen hal qultum ndax waxoon ngeen lii ñeel ma shay am dara xaalu ñu ne ko naam waaw xaradna gaaraloon nanu xaleyka ci yow ash-shahaadata seere sa talaasa marrat ñetti yoon wa a'radta te nga dëddu fil marratayni ci yaari yoon ya wa qulta te nga wax fi saalisati ci yoon ñetteel woon ne la aqulu duma ko wax qaala wax az-zaahidu abu zakariya az-zaahid ne leen ataani dikkaloon na ma ash-shaytaanu saytaane alayhi yàlla nekk ci moom laanatullahi rabbum yàlla wal xisyu ak gàcce wa ma xawoot fekk mu ànd ak moom xadahun ab pot minal maa yi ci ndox wa waqafa te mu taxaw an yamini ci sama ndeyjoor fa xaraka te mu yëngal almaa ndox ma wa qaala mu wax lii ñeel ma ne a taxtaaju ndax da nga aajoo ilayhi jëm ci moom fa qultu ma ne ko balaa waaw kay fa qaala mu wax lii ñeel ma ne ma qul waxal ne xiisa ibnullahi doomu yàlla fa abaytu ma bañ xan fu walis ko suma ataani toog mu dikkal ma min xibali rijli ci wàllu tànk fa qaala mu waxati lii ñeel ma kadalika naka noonee fa abaytu ma bañaat xan fu walis ko aydan ba tey wa fi saalisati ci yoonu ñetteel wa nag qultu wax naa la ñeel ko ni ko laa aqoolu duma ko wax fa daraba mu dóor alqadaxa pot ba xal ardi ci kaw suuf wa wallaate mu dëddu hariban mbir mu muy aji daw mbir mu muy aji xelu faalam xamal ne bi anni ci nag man radat tontu naa xalaa iblisa ci iblis laa xalayka du ci yow bal li fi nekk kay aqul damay wax ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam maanaam bañ ca tegee diir abu zakariya dafa xaw a ximmi ñu leen waaw waxul ngeen ma dara waaye ñu ne ko waaw nun kay dan laa gaaral baati seere yi bëgg nga wax ko ndax mujj soo làmmiñ nga dumóoyu ñu dellu la ko gaaralaat yoonu ñaareel nga dumóoyu ci yoon ñetteel la nag moom bañ la ko gaareel da nga ne la aqoolu duma ko wax mu ne leen déedéet iblis ci boppam yàlla na ko yàlla dolli ak rëbb ak gàcce moo ñëwoon ba den nag man moo ñëwoon ba sama wet yore am ndox ci pot daañu ko taxaw sama ndeyjoor yëngal ndox mi ne ma bëgg nga ci ndox mi mu ne ko waaw mu ne ma waxal ne xiisa doomu yàlla du yonent bi yàlla doomam la nee na ma bañ mu dellu ñëwaat ci sama wetu tànk waxati ma loolu ne ma neel xiisa doomu yàlla ma may la ci ndox mi
nee na ma bañ ci yoon ñetteel ba nag moom ba mu nee ma neel Xiisa doomu yàlla dama ko ne laa aqoolu duma ko wax nee na ba mu xamee ne naaw na ci man nag ndax nee naa ko laa aqoolu duma ko wax mukk moom Iblis dafa daal dóor potu ndox ba mu yoroon ci suuf daal di xelu daw mu ne xarit bi na la wóor ne kat ba ma ne laa aqoolu Iblis moom laa doon tontu naa ko du ma nangu li nga wax ne Xiisa doomu yàlla déedéet damay wax ne kay man Abu Zakariya damay wax ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam noonu la def daal di faatu gis nga kooku ni ko yàlla defalee mujj ko rafet wa fil xabar yi nekk na ci xabaar an Mansour ibni Usmaan qaala mu ne isaa danaa ndeem jege na mawtul abdi deexug jaam bi xasama kon seddali allahu yàlla xaalahoo mbiram xalaa xamsati aqsaamin juróomi xaaj almaalu alal ja lil warasati ñeel na way doon nii war ruuxu rooga li malakil mawti ñeel na malaakam deema walax mu yàpp wa li duudi ñeel na sax ya wala azumu yax ba li tawaabi ñeel na suuf sa wal xasanaati jëfi yiw yi lil xusamaa yi ñeel na way xuloo ya